alhamdulillahi alkarim silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad saahani liwatani bihi nafa ma anfani wa hadani li a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi ja'alana xayra ummatin uxrijat linnas wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi ihsaanin ila yawmi diin bismillahi rahmaani rahim barke cheikhul xadim jërëjëf Serigne Touba askay Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba mu romantiwul bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Sénégal yépp noo ngi leen di nuyu di leen nuyoo fii ci Touba Mbacké al Mahrousa ci weer wu tedd wii weeru màgg wii muy shahru ramadan di weeru koor di leen nuyu waaye di boole ci nuyu bi kenn ku nekk di la tàllal loxo di la baalu àq di wax ci sama làmmiñ di fas ci sama xol di yéene walla ñépp ñaan yàlla sunu borom kenn ku ne mu jéggal la nga séq ak sa borom ci ay rëcc-rëcc di ko tuubal di ko jéggalu di ndokkeel ñépp ci weeru koor wu tedd wii di ci ziyaare ñépp di ci nuyu ñépp di ñaan yàlla sunu borom ginnaaw bu nu amee pas-pas ci jëfe ndigalam li muy woor weeru koor ak def lépp lu baax yokk ko lay wax yokk lépp lu baax ci weer wi noo ngi ñaan bu ndee ba egg ca nu eggale ko alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw bi ñu ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim di ñaan yàlla nangu lépp nag ndax bu ñuy ñaan yàlla nangu mooy ñàkk gu la ñàkk leer ci ni li nga def am na lu ci erreur kon del ñaan saa su nekk suñu borom erreur yooyu mu jéggal la ko nangul la nag li tax nga doon woor mooy jaamu suñu borom ci ni mu ko bëggee kon yàlla na ko yàlla nangul buñ ca eggee ca cëppaandaw ga noo ngi koy ñaan yàlla nangul ko jullit yépp seeni koor validé ko ni ma ko doon wax rek man suñ ko nangulee noo ngi wax yàlla suñ borom def nañ ko àddee Serigne Touba jaamoo ko yàlla liggéeyee ko Serigne Touba ci tollu lislaam bi jaamoo ko yàlla mi nga xam mooy kenn moom lépp def ko addiyee Cheikhul Khadim ginnaaw loolu nu sant bokk yi nga xam ne ñi ngi topp Saxum Touba yépp foofu waaye mën a nekk rek góor ak jigéen mag ak ndaw ci biir réew mi ak bitim réew ndax xam nañ lu bari ci bitim réew ñu ngi koy topp cant gi nag du dara lu dul gis ni am nañ yéene ci loo xam ne dañ cee bëgg a jariñu bëgg ñépp jariñu ci nu di ko jàllale loolu topp gi ñu koy topp ak di ko jariñoo yàlla na sax ñi leen ci sant kon ñu sant bokkitaal bi yépp di leen ñaanal di sàkku ñoom ñaan ci li nuy mébéti ko yéene ci liggéeyal ko Serigne Touba sunu borom jàppandalal nu ko nu ànd ko ñépp te day ci ngërëm sëriñ bi waaye nag xam ngeen ni li nu baaxoo jiital mooy sant yàlla ba ci lii nu nekk rek noo ngi ci sant yàlla muy weeru koor wi ndax lu mel nii sunu borom wax la ni la lii maa koy fayal sama bopp dëxëñ ci lim ci dëxëñ ci ay xéewal lépp ngir yërëm jaamam ñi rek waaye du metital leen kon noo ngi ci sant yàlla di ko sant ci yeneen xéewal yépp ndax bu ñu nee sant yàlla rek dañu jàpp ni xéewal yu mondaine yi rek yëfi àdduna yi rek mooy tax alal jeeg yeneen yeeg yooyu yëpp déedéet sant yàlla li ci war a jiitu mooy def gi mu nu def nu duy ay jullit loolu moo war a jiitu cant gi ba noppi nag yi mu nuy teg dina ko teg moom yàlla dina ko sant
nu sant ko ci, ndax lenn lu ci nekk rek sunu njariñ la. loolu nag ëllëg di koo tax a jóg moo tax ñu baree bari bu ñuy sant xëy na mën naa ni yu xaw a éphémère wala yu mondet wala ñi ngi ko jàpp ci àdduna rek déedéet. xeeti jaamu yàlla yépp dañ ciy war a sant yàlla, teg gi na ko yàlla teg dañ cee war a sant yàlla, xeeti jaamu yàlla yépp. kon noo ngi sant yàlla ci lépp rek, muy yooyu ak yeneen yi, di ko gën a sant nag ci ba tey mu dugg ci li ma wax léegi, muy boole gim na booleeg Serigne Touba. di ko ñaan itam ci mbaaxam ak màggam ci barke weeru koor wi nu nekk, yàlla yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha boole ko ci li koy neex, taw féexal ko. dikk nag tey ci albayaan. xam ngeen ni waxtaan wi ñu mujjee waxtaan ak yéen mooy jataayu murid saadix bii nag albayaan la. dina am rek lu ñu wax ci koor gi ngir yokk rek taalibe yi ak jullit ñi nu ñu mën a def ba jariñ mi ngi mel ni dañoo ëmbal nit ñi yéene yi njariñ, yéene yi ñu jariñ, ñu bëgg nag man ak ñun ñëpp nañ góorgóorlu ci lii ngir ñu jariñu. loolu moo waral lii lépp, ëmbal leen yéene njariñ rek, njariñul àdduna ak àllaaxira moo waral lii. kon ginnaaw bu leen sante ba noppi ci topp gi nga xam ne ñu ngi koy topp loolu waxtaan yeeg Saxum Touba ak li ne ci biir lépp, waxoon naa leen man li may def bu ma ko defee ba noppi maa ngi ci leneen, waaye lii nag ni ma koy defee ba wuutu leen ci di leen ko laay biir muy waxtaan yii, kenn ku ci nekk am nga devoir, am nga warugar ci fexe ba di ko gis, di ko topp, di ko tasaarewaat mu gën a yaatu. ñi ko xamul xam ko, ndax bis bu ne di nga dajeeg nit dina la gis benn ba ñaar ba ñett di la laaj lu tax mënatunoo dégg waxtaan yi daan am, te fekk boobu mu ngi am. kon bépp taalib boo xam ne egsi na ci yow war ngaa fexe ba sa mbokkub taalib, mbokkub jullit mu jàll ci moom ci anam yi ñu koy jàllalee xam nañ ko. bu dee lien bu ñu la yónnee la, wala boo abonné la sa bopp, boo ci duggee di nga ciy fekk nga di ko tas muy gën di yaatu, ndax loolu bul ko xeeb, tuyaaba nga ciy am, danga ciy am tuyaaba, amul benn werante. te ni ma ko waxee woon rek buñ sañoon lépp ñépp jot ci rek. ginnaaw loolu nga xam ngeen ni weeru koor sëriñ bi ni mu taqoo ak jaamu yàlla ak léppam dafa taqoo ak lislaam ba tey yi xew yëpp ci xew-xew bi ci jiitu gën cee màgg muy laylatul qadr. xam ngeen ni tàmbalees na koo waajal muy lu soxna Maymunatu Mbakke moom Sëriñ Tuubaa daan def ba mu egg foo xam ni kenn ku koy defee noonu ci kaw àdduna itam ci benn nit bu ko sos loolu mu seesu koo gis ci anam bi muy demee. soxna may moom Sëriñ Tuubaa yàlla yokk leeram di nuyuwaale Cheikh Mouhamadul Mahfouz bi nga xam ni moo fi nekk jiite njabootam. ginnaaw loolu laylatul xadar bi xam ngeen ni ki juróomi fani koor gi muy àjjuma ji rek màggal ko Cheikh Souhaïbou Mbacké ku xam Serigne Souhaïbou ca jeex ga ca yàlla suñu borom nga war koo ñaanal jàng alxuraan boo ko mënta teewee sax foo mën a nekk nga fàttali ko ak jëfam yu rafet ya. boo jógee ci loolu Sanusi fa Serigne Touba woore woon weeru koor bi mu jógee ci géej gi, weeru koor bi mu njëkk a woor eggalee ko Sanusi nuyu bokk yépp ña fa nekk ñëpp xalifa baag ñëpp rek di ànd ak ñoom bis bi. loolu yëpp di ci xew waa kër sëñ Massamba di màggal laylatul xadr muy loo xam ni yooyu yëpp ci biir weeru koor la dugg. tey boo ñëwee nag li tax may fàttali yi dama leen waxoon ni leen tey yow bokk na ci nun mission bi 20% ci mission bi, ñaar fukk ci mission bi nuy fexe ba fa nu gis lu baax rek fexe ba murid yëpp jot ci dégg ko jariñoo ko, jullit yi itam kasaalika ku bëgg. loolu nag boo xoolee ci weeru koor li ci xew nga xam ni jumaay Tuubaa lay jëkkee fanweeri conférence bis bu nekk sàq mi di ko def di ko topp. boo noppee ci jumaay Tuubaa daaray kaamil muy bibliothèque bi fanweeri conférence bis bu nañu am benn. dundal weeru koor kër Serigne Touba gi fi Serigne Mountakha nekk ñuy jàng xasida yi fulku ba ñuy jàng ca njaareem sëñ Fallu ak sëñ Isxaaqa moom sëñ Bachiru di ko jiite. bu fulku bi jàllee boo nee 10 ba Thiès
Serigne Saliou Touré yàlla na ko yàlla gën a dëgëral may ko wér muy def fulku ci biir Thiès nga jóge fa dem Masaalikul Jinaan fanweeri waxtaan yoo xam ne bis bu nekk ñu di ko def nga jóge fa dem Al Wafa Daarul Muhti académie ba fa nekk wala Al Wafa ba fa nekk bis bu ne di dundal weer wi ngir fàttali nit ñi seen diine ak ni ñu war a tegee académie Minane boo ñëwee Daarul Minane ci biir Touba Xurratul Aynu kër sëñ Chouaïbou pencum sëñ Chouaïbou conférence bis bu nekk yooyu yëpp di am ak yeneen yoo xam ne mënu ma ko tudd nga soog a nag ñëw ci naafile yi nga xam ne mi ngi am ci jumaa ji ak yi am Masalik ak yi am ci jumaa yi Touba yëpp loolu yëpp nga boole ko loolu nag sàq mi am ci warugar woo xam ni day seet kenn mënut a génn doonoo lépp moo tax dañ koy def banque de données dañ koy denc fenn bu koor gi jàllee sax ñu dellu siwaat di ko tegaat benn par benn ndax loolu mat na programme at ndax bu ngeen xamoon importance su conférence yi am gi mu am importance mën naa ci joxe ñaari exemple rek Serigne Moustapha Diop Ndar bërki démb ci jubaayu Tuubaa ji conférence bi mu doon def lépp dafa jëm ci nit ki bu nekkee ci dëkk boo xam ne laïcité la ñuy dund moom jullit bi nan la war a doxale mu am importance trop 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 te daw na fii ci sàq mi en direct nga jóge fa ñëwoon tey ci daari Kamil Serigne Fallou Bousso Coro Serigne Cheikh Coro Serigne Fallou Bousso mi nga xam ne moo doon def waxtaan ci loo xam ni lépp lu jëm ci gone yi ak mag ñi comportement bi ñu war a am en tant que jullit ak yar bi ñu leen war a yar ak Tuubaa ci boppam war ma ji ni ñu ko daan waxee saa su nekk nga xam ne dafa dil si waat daanaka ci leen daan wax lépp benn par benn yooyu nag man thème bi damaa yor yépp su egsee nag damay choisir tànn wax ñi nekk ci saa xamal ni leen bis bii bu 3 heures jotee daari Kamil moom day commencé 3 heures moo tax àndut ak kenn moom far da nga koy mën a teg yi des yëpp nag day benn waxtu bu mooy dawandoo ñu seet nag ci yooyu benn ñu teg ko mu nekk en direct nga mën koo toppee ci sàq bi buñ sëlmalee tàkkusaan rek benn nga ciy topp bu ko defee yi des nag ñu enregistré ko di ko tegaat ca guddi ga wala ca suba sa wala même bu koor gi jàllee loolu nag waxoon naa leen ko dinaa leen ko waxaat bëgg rek njariñ yi benn bañ leen ci rëcc moo tax yii ma fi tur yëpp benn bu ci ne la fay jàll ñi ngi ko denc mu doon banque de données boo xam ni day dëppoo ak jamono lool waxtaan yi da ngay dem ba ci yàgg sax ndax sëñ Moustapha Diop Ndar bi muy waxtaan démb ci biir jumaay Touba dem na ba egg ci di la wax nun lu mel nii nuy def su ngeen gisee loo xam ne jaaduwul yonent bee ko wax man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi soo gisee lu jaaduwul jógal xeex ko ci sa doole jël yet xeex ko ci sa loxo ak sa kattan su fekkee ni mënoo ko nga wax ko ci sa làmmiñ su fekkee ni mënoo ko nga naqarlu ko ci sa xol mais dem na ba ci biir jumaa ji démb ku ko doon dégg da nga xam ni au diapason maanaam yoonu murit li ma ci naqari mooy taalibe yu bare bari conférence yooyu duñ ko suivre dañuy defe rek nii la ñuy wax feneen ci ba anam boobu déedéet demi du méthode boobu duñ doxee noonu xaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nangam déedéet di firi dem rek déedéet maanaam dañuy diagnostiquer benn problème bu am ci biir réew mi lan moo ciy taxawaayu lislaam ak lislaam lan la ci digal yooyu nag noonu moom la ñuy xool bëgg nit ñëpp gën koo jariñoo ba tax ñu di ko jaarale ci sàq bi di ko tànn di teg loolu moo tax ñu di ko def ni ma ko waxee léegi wax naa ko ay yoon fii ngeen dégg ko tey bu fekkee da ngaa bëgg a soppi dara ci biir réew mi ci sa loxo nga ko bëgg a soppee mais carte électeur la wax noonu la ko wax ci biir jumaa ji sa carte électeur ngay jël bu élection yi ñëwee nga dem soppi loolu nga bëgg a soppi te kenn ba laa may na xañ sa àq mooy maanaam neexal la wala jënd la wala nax la ba nga jaar feneen wala mu la jox la loo xam ne weer dong la lay jariñ fukki weer yaak benn yëpp nag mu def la sab jàmm wala boog mandat bi yëpp ñu def la sab jàmm loolu yëpp wax na ko démb tey boo seetee kooku mu toog ci biir jumaa ji Tuubaa di wax di nga dégg baax a baax ni di nga xam fi ngay teg sa tànk te loolu wax nañ ci guddeeg bëccëg lu jiitu sàq mi naka jekk ñu ci jéem a yee nit ñi ndax damay jeexale foofu rek ci gàttal mooy Serigne Abdoul Ahad daf noo jàngal lu bari daf noo wax ni nabiyun mursal ci yonent bi la yem waaye mursal du fi jóg mursal nag mooy saa yoo toogee di wax ak nit ñi ñu di la déglu mursal nga ci ñi ngay waxal maanaam dañ laa yónni ci ñi ngay waxal
mu ne yow mi wax nag yàllante woon nga xam loolu ni dañ laa yónni ci ñoom ba nga leen di wax lu leen di jëriñ ci àdduna ak lu leen di jëriñ ci àllaaxira xam nga fu ko neexoon mu ni ba nga di leen wax lu leen jëriñ ci àllaaxira mais àdduna man su may wax ak yéen su ma waxee diine ba noppi li muy wax lépp ma wax leen ci àdduna itam nan lay def ndax àdduna si maanaam jag gu muy war a mën a jag xëy na sax du jag waaye nu muy mën a mel ba nu mën a sukkandiku ba mën a jaamu yàlla loolu fii lay sottee te lépp lu ci nekk hadis indi na ko alxuraan indi na ko nun koy noo bëgg rek bu ñu jëlee diine rek ñu classé ko fenn foo xam ne defe ni maanaam daal diine moom warut xam ci àdduna dara wala état buy daw wala dara cim réew moom daal xaal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna allah na nga noonu yooyu daal lañ bëgg loolu nag ñun weesu nañ foofu Tuubaa moom noppi nañ ci loolu bu yàgg waaw diine ak dunya boole na ci waxoon naa ko keroog nit ki buy joxe boppam di wut wasila danaan ko maa ngi tawasul ci yow jébbal naa la soo bopp àdduna ak alaxira ngir jëmmi yàlla suñu borom waaw léegi àdduna ak alaxira kon nit ki il faut mu wax ak yow ci àdduna loolu nag la nit ñi bëgg ñeneen ñi nga xam ne dañoo bëgg réeral nit ñi ci la ñuy sukkandiku nag naan leen sëriñ bi politique sëriñ bi wax lii sëriñ bi duggul ci lii ab sëriñ nangam su ko defee nag sëriñ si nga xam ne ñoom dañoo am faiblesse ñoom ci loolu la ñuy daal di sukkandiku toog fee waaw mais jamono toll am day egg foo xam ne nit ki il faut nga wax ak doomu aadama yi teg leen ci yoon jéem a tege ci yoon teg leen ci yoon kon bu loolu jàllee nu ñëw ci naafila yi wax naa ko léegi naafila yi da am boo xam ne ci Saxum Touba bis bu ne bu midi jotee wala une heure rek danañ leen tegal naafila yi Serigne Chouaïb buy wax muy bokkut ak naafila yi nga xam ne moom la ñu naafila ginnaaw julli gee mais naafila yi nekk ci téereb Serigne Chouaïb bu Qurratul Ayn dañ koy teg ci sàq mi fu midi jotee wala une heure ba 2 heures mais bu ñu demee ba ginnaaw tàkkusaan itam naafila googu dañ koy tegaat ngir ñi ko jotul woon wala ñi ko fàtte woon ñu gisaat ko kon lu weesu tey képp ku bëgg di naafila Serigne Chouaïb bi ci bu wér mën ngay topp sàq mi boo duggee ci biir nga défilé sa portable di nga gis ñaar yépp ñu tegal la ko ci bëccëg gi ak ci ngoor gi loolu itam nu waxaale ko ci ginnaaw loolu nag am na yeneen conférence yoo xam ni day am lu mel ni académie Daarul Karim jumaa yi sëñ Mamour Mbacke yooyu nag moom du bis bu nekk ndax lu mel ni académie Daarul Karim ñeenti talaata yi ci biir Ramadan lay def conférence jumaa yi sëñ Mamour ñeenti ajjuma yi lañ tànn ajjuma bu nekk ñu def fa conférence kon loolu itam lépp nee nañ leen dinañ ko fas yéene saytu xool ko woo ña nekk ca sàq ma xamal leen ni leen nangam ak nangam doxali leen ko nangam dugal leen lii bàyyi leen lii dugal leen lii lépp na ngir yéen rek kon mbokk yi bala maa guddal foofu rek ma dikk tey nag ci ginnaaw suñu jotaayu murid saarix bi weesu nga xam ne maa ngi ñaan ba léegi gis nañ ni ñaa ngi koy topp di ci commentaire gis nañ ñuy wax lépp nu bëgg nag ñu xam ni du luy wees li fekk ngeen koy gis ci biir canal YouTube bi Saxum Touba dee leen ko tasaare ngir ñeneen ñi jotul woon man cee jot ndax loolu kat liñ ci jublu mooy li ma benn mbokk doon wax rek ndax bee weesu indi naa bayit yëpp dénk giñ ko dénk lislaam ak alxuraan yooyu yëpp indi naa ko waaye zimaamul wara asri la dallahi fii yadi wa ma rumtuhu min malikin qaadabil ani moom laa indiwul woon nga xam ne kon boo ko indee rek ci waxtaan wee weesu mooy nosu mbindeef yépp mi ngi sama loxo man Sëñ Tuubaa day dëppoo ak la ñu waxoon ca majalis bee muy la ñu waxoon ca jataayu murid saarix bee weesu ba tey itam ñu dikk nag ci ak taxaw seetlu goo xam ni day jëm nag ci wàllu àdduna bi ak lu jëm ci wàllu Sénégal yu ñu fi dégg yoo xam ni dégg sax ba dégg ci jamono yii rek ba tey jii rek ñu ni président dina def lii mi ngi xëcc jeunesse bi bëgg na leen dimbali ngir liggéey waaye foofu itam mooy fi may taxaw seetlu ci lu jëm ci réew mi moom laay bëgg a tàmbali nii li ma ci bëgg a tàmbali nag ay ponk yu bari la dinaa ko wax waaye am na ci loo xam ni bu bii jàllee bu mënee nekk diggante samedi ak dimanche audio lay doon waaye ci sàq bi lay nekk ngeen gis ko mën koo dégg waaye bii moom yi ma jotagoon a tënk ndax jot gi mayunu ko am na itam menn bokk ay bokk yoo xam ni xëy na waxtaan yi buñ ko doon gàttal 15 minutes wala 20 minutes loolu xëy na am na ñu koy def loolu méthode la waaye foofu li may wax rek mooy nit ki lu ko ñor mu topp ko lu ko ñor rek na ko topp demal xool ñi nga xam ñoom la ñu tuddee ay activistes ci internet bi da nga gis koo xam ne dana def ñaari live ci bis bi live bu ne dana mat 1 heure de temps
nit ñi toog di ko xool nga gis ñu ko xool ñëpp di ko topp nga gis koo xam dana jël portable seetaan ñetti match yoo xam ni 90 minutes lay doon ak la ca topp nga gis koo xam ni làmb ja nga gis koo xam ni day toog ci jàpp loo xamante ni bii doo xam lu mu doon loola nag ñoom ko jaral na leen ko kon lii itam ci Saxum Touba muy lu mel ni albayaan bii wala jotaayu murid saadix wala taarixu yoon murid wala yooyu ki mu koy jaral day la koy jaral waaye du caagin ni xëy na dañ leen di fekk si rek ci ni déedéet xam nga nu amuñu jotug wax dëgg yàlla jël fukki minute ak juróom rek yitte yu nekk yëpp nu jël fukki minute ak juróom bàyyi lépp ñëw toog ñu filmer ko ñu teg ko dem li nu xam sax ak li nu war a wax lépp xajul ci waxtu bala ak ci fukki minute ak juróom li nu war a wax boog kon léegi yaakaar naa ni wax ji day doon loo xam ni day doon lu ñor nit ki rek bu doon ñaari waxtu itam mu topp ko kon tey lii rek ñu doon indi ci leeral ma dikk nag ci yi ma taxaw seetlu ci réew mi te jàmp lool bi ci njëkk mooy loolu ñuy wax lu jëm ci wàllu man maa xalaat ni ku ko defoon waxoon naa ko nag juróom-ñaari at ci ginnaaw ku topp vidéo yi ma daan waxtaan yëpp di nga ko gis ni dañu état wu Sénégal président buy ñëw dafa war a boole ci constitution bi ñu def léegi benn kuréel koo xam ni day tudd conseil supérieur de l'État du doon assemblée du doon conseil constitutionnel du doon présidence conseil supérieur de l'État composé par ñan lañ ciy fal mag ñi dem ba nga xam ne xam nañ seen honnêteté jëlal ma un ancien ministre Serigne Lamine Diop mas naa ko fay wax sax ba jaawale tur yi Serigne Lamine Diop Ousmane Kabara xëy na ñooñu mag lañ mais am na lu mu bon Sénégal am na ñu fi nekk retraité ba jóge fi te xam nañ ñu set wecc lañ ñu honnête lañ boroomi xam-xam lañ ñooñu bu ñu defee nag daal di créer lu ñuy wax conseil supérieur de l'État nga xam ne mooy tiim lépp président daf yi nekk de yor ay prérogatives yëpp yor ay sañ-sañam mais conseil supérieur de l'État président am na yenn décision yoo xam ni dañ koy seppi teg fee ni am na loo xam ni kat président moom mën naa doxal waaye am na nag loo xam ni bala caa jël décision di ko doxal moom dañ koy yóbbu conseil supérieur de l'État ñu xool ko ba noppi bokkul ak assemblée de maanaam loolu dañuy jël ci fukki région yi ak ñeent yépp fu ne ñu jël fa ay ka fa gën a màgg ñu gën koo xam gën faa honnête am expérience am xam-xam ñu jël ko région bu ne mën naa doon fukki nit ak ñeent mën naa doon ñaar fukki nangam région bu ne ñu jël fa ñaar jël ay jigéen jël ay góor yoo xam ne borom ay expérience déedéet ñu yàgg a joow la ñuy doon dañoo am expérience mooy conseil supérieur de l'État lan lay jëriñ tey bi Macky Sall di jël décision di ànd ak CEDEAO di tëj frontières yi digg ak Mali bu fekkoon nañu am nañ conseil supérieur de l'État boo xam ne mooy tim président bi far force bala jël décision bi mel noonu day mel ni lu mel ni congrès ba ci Amérique nga xam ni président bi mën naa ñëw congrès bi opposé wu ci dara ni ko déedéet lii moom mënut a nekk mun ngaa doxal waaye bii moom du jàgg lu président bi def rek ñu bañ déedéet mais dafay am yoo xam ne léeg-léeg conseil supérieur de l'État mooy tiim lépp su ko defee tey jii bala joxoo dagg suñu diggante ak Mali ñu yóbbu ko conseil supérieur de l'État xool ko ni ko président lii moom du mën a nekk ndax suñu digg ak Mali demee na noo xam ni duñ ci topp CEDEAO président du mën ni CEDEAO kat lu mu def ma def ko ndaxte ci laa bokk déedéet ndax CEDEAO tere na ko parrainage te teewul mu koy def CEDEAO tere na ko bërki démb arrêt Ousmane Ngom xamuñu dinañ ko bàyyi duñ ko bàyyi CEDEAO tere na Sénégal ba tey ñu lànk kon CEDEAO Sénégal waroon na mën a tey CEDEAO réew yëpp bu ñu defoon loolu Mali itam Sénégal neen déet man nag damaa am conseil supérieur de l'État moo tiim lépp d'accorduñ loolu lay jëriñ ma indi ci yeneen yëf yoo xam ni ay dogal la yoo xam ni conseil supérieur de l'État mën na caa opposé wu ni ko président du mën a am lu mel ni yokkum député yi ñu bëgg a wax ni dinañ ci yokk mu nekk 72 bala ñu koo def bu ko président xalaatee ba pare du lu ne lay yóbbu foofu waaye yu mag yi ponkal yi foofu la ñu ko yóbbu mu yóbbu ko conseil supérieur de l'État conseil supérieur de l'État xool ko muy mag ñooñu ma la wax ni ko déedéet yokk député yi moom loolu mënut a nekk ñu teg fi suuf. lu mel ni itam Mali li ma leen ci wax jàngoro jim jur gis nañ ko
xoolal ci diirum ñetti weer juróomi téeméeri million waaw 500 milliards juróomi téeméeri milliards ci ñetti weer juróomi téeméeri milliards Sénégal ñàkk na ko ci ñetti weer transporteur yee ko wax yéen ñëpp dégg ngeen ko ñetti weer juróomi téeméeri milliards kon bu ñu demee 6 mois 1000 milliards nga xam ne loolu boo dawee tuuti rek ay at ca ginnaaw budget Sénégal 1000 milliards la daan doon ci juróom benn weer rek Sénégal nar a ñàkk loolu ndax dagg gum dagg digganteem ak Mali transporteur yi wax nañ ko ñëpp dégg nañ ko kon loolu lan moo ko jar bu ma amee beneen tomb bu may jàngat mooy dama dégg ñu haute trahison maanaam war gi gën a mag ci ñi yëngu ci état président baag ña ca ñëpp li ñuy wax haute trahison mooy lan war dañ ko war a définir ni haute trahison mooy war gu mag gi ku ko war ab président sax bu ko waree dañ koy àtte loolu dañ ko war a définir mooy lan ma jàpp ni war nañ cee boole ni képp koo xam ni da ngaa détourné ti xaalis bu ëpp bari ba bari nañ ko boole ci haute trahison maanaam nañ jël ku détourné ti xaalisu réew mi nangami milliard nañ ko boole ci ni kii léegi dañ koy atteb haute trahison dafa war gu mag gi président bi tam ñu définir ni lii bu ko defee président bu mën a doon rek ma joxe ci misaal tey lu mel ni ArcelorMittal nga xam ne Sénégal waroon na ci am 1000 milliards naroon na topp société bi ba am ci 1000 milliards 1000 milliards ya 70 milliards lañ ci mujj am lu mel noonu ku ko def ñu ne léegi kat haute trahison bokk na ci ku xañ Sénégal lu toll noonu loolu dañ koy dugal ci biir haute trahison da ngaa war Sénégal war gu mag gi ci misaal rek laay joxe waaw kon haute trahison war nañoo définir yi nga xam ne moom la ñuy mën ni lii de mooy haute trahison mooy ku war Sénégal war gu mag gi ñu war laa atte maanaam jël ay yëf yoo xam ne dañ koy tënk teg ko fee nga xam ne gone gi jàng primaire sax dina xam ni léegi ku ko def yow léegi atte haute trahison lañ atte haute trahison mooy lan yow mi déggul français mooy ku war Sénégal war gu mag gi war gi gën a mag nga war ko Sénégal gi gën a kawe ñu ne nag lii ci la bokk lii ci la bokk lii ci la bokk beneen bi ci topp mooy ci li ba taxaw seetlu xalaat ko ci sama gis-gis mooy grâce présidentielle mooy président bi am na prérogative discriminatoire maanaam am na sañ-sañ moom rek moo ko am ci ku nekk kaso mu baal la nga génn soo tëddee ba tëdd genn wàll ga wala nekk nga fa ci yar ak teggin yooyu yëpp daal xam ngeen ko am na droit daal baal nit comme ni ñu baale ñi génn kaso bu yeggul ni ñu koy defee Tabaski di ko defee indépendance loolu nag ma xalaat ni war nañ koo segg moom itam képp koo xam ne da ngaa rey nit ñu bañ laa booleete ci ñi nga xam ni président dañ koy booleel bind ko ni léegi président dootu bokk ci ñi ngay mën a baal ñi ngay mën a gracier ku rey nit dootu ci mën a bokk allahuma xanaa lenn muy koo xam dafa rey nit te teyu ko accidentellement loolu bu boobaa président bi mën nañoo bind foofu ni foofu moom bu toogee nanga mën nañu ko waaye koo xam ne da nga koo rey nit te prémédité ko waajal ko ba noppi rey ko ba noppi reyen wa ñaaw bërki démb rek gis ngeen Gaston Berger xale bu jigéen boobu ñu rey étudiante bi waaye loogi kooku dama leen laaj kan mooy xalaat ñu dem ba ci yàgg ñu ne war nañ ko mën a baal ci xoj jigéen xoj mu tollu diggante nga xoj ko xoj ba mu dee def ko ci muutu di ko làq lii may wax nag lu yomb ba lijjanti la mooy kenn ku ci nekk man ak yéen ñi may seetaan ñëpp kenn ku ci na xool bu ñu ko defoon doomam wala ñu def ko soxnaam wala ñu def ko rakkam wala ñu def ko magam wala ñu def ko kennam ku ko jege ndax dana bëgg ñu mën a baal kooka ginnaaw li yàlla wax nangooguñ ko kay ku rey ñu rey la le minimum li gën a tuuti mooy dañoo waroon kayit jéggale gi président am sañ-sañu jéggale loolu nag président bii ñëw bu ëllëgee moo koy mën a def ndax président bi li ko fi desee daanaka at la ak juróom-ñetti weer léegi sax ma dégg ñu ne ay projet nangam ak yoo xam ne ñu ngi koy waajal ak yépp man leen waaw lu nit deful ci fukki at nag mënoo ko def ci at ak juróom-ñetti weer président Macky Sall ata ko fi dese ak juróom-ñetti weer kon yii ñuy wax yépp dañu ko jeunesse beeg chantier yeeg yooyu yépp dina am lu ma ci dikk loo xam ni man maa ko xalaatoon muy sama formula te juróom-ñaari at ci ginnaaw laa ko waxoon kon li ma bëgg wax foofu rek mooy maanaam li gën daal mooy ñu tënk ko noonu man ci sama gis gi ñu tënk ko noonu grâce présidentielle bi muy doon loo xam ni du doon ku rey rek maanaam am na sax ñoo xam ni
danañ def ñaawteef ñu ne par exemple ku indi cocaïne ku ko dugal drogue bu bon bi ku ko dugal ci biir réew mi ñu ne kooku moom kenn du ko gracier maanaam du yem rek ci ku rey ku ñu bañ a gracier ku rey duñ la gracier déedéet ak it ku fi dugal drogue bu bon bi maanaam duñ ko yemale rek ci rey am na yeneen yoo xam ne ku ko def dañ naan kenn du la mën a gracier da ngay tëdd sa peine ba mu jeex loolu it dafa war a amaat ci biir justice ñu xoolaat ko teg ay loi am na yoo xam ne kenn waru koo mën a gracier kenn waru ko mën a gracier ku ci nekk nag lu yomb àtte la xoolal ki ngay gracier ak ki ko gracier xoolal yow bu fekkoon ne yow ku sës ci yow rek la sa rakk la wala sa mag la sa soxna la wala sa doom la wala dangam moom la ñu reyoon tey ñu dem ba ci yàgg ñu ne ka ko reyoon gracier nañ ko yow moomee xoolal àtteel sa bopp ci loolu rek jeex na kooku yomb na àtte kon loolu moom état bii ñëw war nañ ko xoolaat beneen bi ci des mooy ci taxaw li ñoo taxaw li ma gis yaakaar ni moo gënoon a rafet Ndiouga Kébé li mu liggéeyal Sénégal xam naa dinañ ni kii murid taarix bi lay wax wala nanga lu déedéet lu ci mën a xew damay wax en tant que nit ku bëgg réewam tey gëstu tey xool ku ne tudd nañ la fi dara ci réew mi ku ne tudd nañ la fi dara Ndiouga Kébé li mu liggéeyal Sénégal ci chaîne de grande distribution muy lu mel ni ab supermarché Ndiouga Kébé ku jëkk créé Sénégal sans prix ba Ndiouga Kébé bu doon dund wala la mu fi bàyyi woon ñu dundal ko mu mel noonu ba léegi kon Auchan du fi ñëw sans prix ba nit ñi dañ ko daan seetaani boobu xamuñu luy supermarché chaîne de distribution boobu bu fekkoon ni tey Ndiouga Kébé ngi dund wala loolu taxawul nëga ni Auchan du fi teg tànkam banque Ndiouga Kébé taxawal na ko fi banque sénégalaise ko weccee tourisme li ci Ndiouga Kébé def kan moo ko def ba ci hôtel Almadi ya ca xew yëpp ak koñe gañ ko koñe yëpp assurance kan moo ko jëkk a def ak yeneen ku mel noonu nag ay emploi yu mel noonu nga créé ko ba léegi mën nañoo gis lenn lu ñu la tudde li tax ma fàttali ko mooy bërki dem bi ñu def pont Foundiougne bii ñu tuddi ko Nelson Mandela ku baax la jàmbar la liggéeyal na Afrique du Sud fii ci Sénégal sax am na ñu ko fi tuddee waaye sëñ bi mbay nag sa wewu tànk lu ñu ko tuddee waroon nañoo xool ku mel ni Ndiouga Kébé ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñu tudde leen tey diggante Saalum ak Siin la Ndiouga dëkk Siin ak Saalum rek waaye waroon nañu jël pont Foundiougne bii ñu tudde ko pont El Hadji Babacar Ndiouga Kébé moo gënoon a réel moo gënoon a nekk lu logique loolu mooy war a nit ñi def du ñu xalaat amuñu lu ñu xalaatuñu réew mi itam parce que bari na ñu mel noonu Ndiouga ak ñeneen ñu mel noonu ñoo bañ leen waree tudde bari na pont yi itam dégg naa ay coow yu bari am ci ñëpp naan dañoo war a wàññi li ñuy fay ci pont yi pont ba njëkkoon def ca Casamance ak pont Foundiougne bii man yaakaar naa nag li gënoon a jaadu mooy autoroute à péage yi mën nañ cee fayloo nit ñi ñëpp bokk di fay autoroute à péage waaye lu mel ni pont kooku dafa war a dugg ci lu national yi lool lu patriote lool kenn waru cee fayiku kenn wala bu doon bokk lu symbole maanaam ñi nga xam ne dañuy def transport di wut xaalis nga xam ne dañuy commerce di gagné gros porteurs yooyu mën nañ leen di fay yooyu ko ci pont yi mais nit ñi nga xam ne yor seen i oto particulier ànd ak seenu njaboot ñooñu fu ñu dee fayeeku fii ñetti téeméer mais ñu leen di fay bokk lu mbon téeméer mais bu ñu bëggee ni même prix bi lay doon bu dul sax même prix bi li jaaru daal mooy nit ñi nga xam ne ñoom commerce suñu defuñu dara di ay particulier pont yi moom kenn waru ci fayeeku kenn dara autoroute à péage waaw mais pont yi leb nañ xaalis bitim réew lañ ko lebe fu ñu ko mën a lebe sénégalais yi koy feer dañoo war a bàyyi ñi ciy jaar rek ñu jaar ci yeneen yi nag mën nañ cee fayee ko lu mel ni autoroute à péage man yaakaar naa loolu moo gën a yanu maanaam mais jël pont bu mel ni Foundiougne nga ni oto bu fi jaar fay nangam mais déedéet pont yi moom waruñu ko boole ci catégorie gi ñuy fayee moom waaw waruñu ko cee boole am te ko xaalis bu ñu ko lebee itam sénégalais yi ñoo koy fay rek ñëpp a koy bokk di fay wala boog mu doon lu symbolique warut a dem ba nit ñi naqarul naan dafa cher. loolu te di ko seet sax keroog beneen bi topp mooy lu jëm ci wàllu candidat bi nga xam ne moo fi nekk France bëgg a jiite France tubaab boobu nga xam ne moo wax ju ñaaw ji jëme ko ci Sénégalais yi ni Sénégalais yi nekk France yëpp ay criminel lañ ambassadeur Sénégal ba nekk France yëkkati na kàddoom mais nit ñi xaaruñu woon loolu ci Macky Sall tey am na loo xam bu ko nit waxoon ci Sénégal di autorité bu mag wax ko réew mu Amérique wala keneen danañ woo sa ambassade fi sensé normalement Aïssata Tall Sall ca bis ba la waroon a woo ambassadeur France bi ne Sénégal ni ko kaay lii waa ji wax nu ngeen gis yéen
mu présenté ay excuses président ci boppam waroon nañu def ab communiqué naqarlu ko woon France ne leen li ngeen wax tegu leen ko fenn ñaaw na mais France daal lu xëddën ambassadeur bu Sénégal ba nekk France rek lañ ñuy wax na ci dara te ministre affaires étrangères bu Sénégal moo waroon a convoqué ambassadeur bu France ni ko seen candidat boobu nekk France bëgg jiite France li mu wax ci Sénégalais yi fan la ko teg ak yéen ñi fi nekkal France yéen en tant que état officiel lan ngeen di wax yéen ñu présenté ay excuses loolu bu amul mooy ab état amul Sénégal bu amul mooy ñun yoruñu dara li ñu yor du dara loolu moo doon am le minimum woo ambassadeur France convoqué ko ministre affaires étrangères ñu ko lu tax kooku di saaga Sénégalais yi bu doon sax benn nit boo xam ni France tekkiwu fa dara wala boog français lambda la boo xamante ni bii du yorul benn responsable mais ku dem bay xëccoo réewum France taxaw di wax loolu Sénégalais yi réewum Sénégal toog di la déglu ngeen bëgg ni ñun yor nañ état bu normal. ginnaaw loolu am na leneen loo xam ne jàngat naa ko ci doxalinu Sénégal mooy gis naa ni suufu Sénégal yéen ñëpp yéen a ngi koy dégg ci rajo yeeg télévision yeeg fu ne guddeeg bëccëg bis bu ne ay nit yu yuuxu ni jël nañ seen i hectare te ñi koy jël duñ doon ay sénégalais am na ci sénégalais mais li ci ëpp ay étranger la ñuy doon ay étranger am na ci yoo xam ne ay sénégalais te lenn du ci dara du ci leer man nag li ma gëm mooy régime bii ñëw bu ëllëgee li xew Guinée ci nangu gañ nangu yenn yoo xam ne dañ ko nationaliser ci ay suuf ak yeneen dana xew Sénégal moo xam sénégalais bi la moo xam étranger bi régime bii ñëw ëllëg danañ am sañ-sañ ku xam état ak dooleem ndax état bii fi nekk doole rek la yor def li muy def état buy ñëw nag gëm naa ne bis ngi ñëw am na ñoo xam ne ñi ngi yor seen suuf danañ ko nanguwaat delloo ko mu bokk ci moomali Sénégal gi ñëpp bokk moo xam suuf suñuy bay la moo xam ay terrain la moo xam leneen leneen ndax bari nit ñoo xam ne ni ñu ko defee dara jaaduwu ci lépp ay tappale rek la kon nag loolu na ci Sénégalais yi bàyyi xel bu baax a baax a baax ku ci yor ay hectare ba yaakaar ni yaa ko moom te ñu jox la ko ci joxit boo xam ne jaaduwul ne la wóor ni bisa ngi ñëw boo xam ni état moom bu ñëwee état mooy état nangu rek ni la toppal fële waaw loolu moom lu mat a bàyyi xel la benn bi nga xam ne moom lay xalaat mooy moom lay wax mooy lu jëm ci parrainage bi li ma ci dégg ci Pikine koo xam ni APR la bokk mu dem ci barab fexe ba soppaliku ni leen waa Pastef la ñooñu jox ko pour mu parrainer leen maanaam moom APR lay liggéeyal waaye mbubbum Pastef la sàcc sol ko génne nañ ko réseaux sociaux yi ñëpp gis nañ ko maanaam jëm li mu présenté wu man Pastef laay liggéeyal pour parrainage ñooñu wóolu ko loolu mooy kon xam ne ni bu demoon ni fee laa bokk kon duñ ko wóolu ñee wóolu ko di ko def loolu nag li ma ci jublu du leen al fitnatu ashaddu min al qatli fitna moo gën a garaaw fopp rey ndax fitna bu ñëwee rey dana ca am leneen am ca ku ko weddi laajal li xewat ci mois de mars bii ñu weesu fitna doo nga ko waral yeeguñ yee fitna rek ko waral te audio yi ngeen di dégg fan yi yéen a ngi dégg audio yi ñu dégg xaw ma nu mu demee waaye audio yi ñu dégg bu fekkee ne dem nañ ba mu doon lu wér a wér te kenn wéranti ko kooko kon moo yee fitna ji indi musiba mi mépp Sénégal fukk ak ñeent dee ci ñenn ñi seeni bagage yàqu ci réew mi daj ci lim ci daj kon kay yee fitna ji al fitnatu ashaddu min al qatl gis nga baat baa ngi noonu nag li muy tekk ci alxuraan yàlla nee na al fitnatu fitna ashaddu moo gën a tar min al qatl ci rey ndax yeegam yee fitna moo indi rey ga indi yeneen yàq yu bokkut ak rey te ba léegi fitna jooju seddagul kon ka yeewoon fitna ca la ñuy tudd ni ak complot la kon loolu yaakaar naa ne mooy yee fitna nag lii may wax itam ci parrainage bii kii demoon Pikine di ko def di ab jeune ñëpp gis nañ ko ci réseaux sociaux yi mu nangul ko boppam kooku mi ngi doon yee fitna buñ ko dóoroon foofu ba rey ko wala ñu gaañ ko wala leen xeb ci am ñu jóg fayu kan moo ko def moom moo ko def kon kenn du ni opposition bi moo ko def wala waa Pastef ñoo ko def wala nangam déedéet moom mi dem yee fitna ba loolu juddoo ca di tudd turu jàmbur di parrainer ci turu jàmbur loolu mi ngi am na te loolu yaakaar naa gàcce mënu ko weesu te loolu ñëpp teg nañ seen bët dëgg nag moom bu ñëwee rek da nga koy wax ba noppi jàll bu dee dañoo ñëw ci li nga xam moom lay war a bëgg a mujj a jeexale mooy 2 poids 2 mesures li xew seen TV ci coow loolu ngeen fi dégg ba Ahmed Aïdara démissionné da ngay dem ba ci ak sax Sénégalais yi problème day baree bare ba sax da nga naan ndax jar na ma ciy wax waaye nag du tee nga ne naa wax rek ndax am na ñu koy enregistré di ko denc am na ñoo xam bu ëllëgee bu ñëwee dinañ jariñoo lii xëy na loolu rek nga ci jublu
waaye bis booy déglu ba ci àgg bis ba suba ba ngoon bu ñu la waxee ne xew ci problème Sénégal yëpp bi ci gën a reelu bërki dem mooy ab boîte de nuit bu ñu abandonné ci université Sine Saloum bi ngeen di dégg boîte de nuit boo xam ne kenn fecceetu fa étudiants yi fa lañ dem mujj def ko seen ampli di fa jànge ndax amuñu fu ñu jànge ci université Sine Saloum xew na fi bërki dem jàkka juñ bàyyi ndax wóolatuñ di fa julli ñu def ko classe ba classe ba daaru ci kaw xale ya di ngeen loolu bërki dem état bu sérieux dina ab état bu sérieux loolu ab état bu sérieux dina ko mën a xool état bu sérieux laa wax te yéen ñëpp ay fee la du ngeen mën a gis la kon lii ma gis ni RTS ki ko jiite APR la bokk ki jiite RTS directeur bi APR la bokk day politique Soleil ki ko jiite APR la bokk ab journaliste la woon waaye bokku foon gannaaw ba la fa bokk ak yu mel noonu yu bari loo xam ne ñëpp a ko bokk ñëpp ci war a yem nga jiw jox ko koo xam ne ab militant parti lay doon ba pare wëlbati ko nag di daal ci kaw beneen télé mais loolu mooy lan quant à CNRA nag man du ma ci wax du ma ci sori wax dëgg yàlla ndax loo xam ne amul benn njariñ waaw benn njariñ lii xew ci télévision yëpp ci yàq ay jikko ak yu bon yoo xam ne CNRA tey nii mu def tey ci Sen TV war na ko mën a def ci loolu gis naa xaw ma ko bërki dem ki ko jiite nan yéen ñi jiite télé yi wala nangam na ngeen sàmmoonteeg bu ëllëgee yàlla dina leen laaj lii waaye jikko yu bon yi am ci télé yi CNRA xanaa gisu ko film yu bon yi daw sabar yi ñu tëgg di ci organiser ay xale yi ñu leen formé ay góor jigéen di leen seetlu télévision yi rek yooyu yëpp xanaa CNRA gisu ko ak yeneen yoo xam ne moo gën a garaaw fop bu fekkoon ne dañuy yemale mbir yi loolu duma ci sori yaakaar naa gone yi jàng primaire sax xam nañ ni yooyu lu ko gën a doon ay tappale ak i cacophonie amul fi may jeexal nag mooy ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu luyaas bi nga xam ni Macky Sall président bi nee na da ciy tële jëloon ab loi ni waaw ñiy luye dañuy wàññi luyaas bi par force loolu la ñu waxoon mu dem ba ci àgg mu ni mënatuma ci dara mënuma leen koo wàññiloo tële naa ci man ci histoire ci àdduna ci laa mës a gisee kuy jiite réew toog ba ci àgg nga ni nangam sàngam tële naa ci guléet laa ko mës a dégg guléet tële naa ci ndax yeneen yu bari yu mel noonu te tëlewu ca waaw loolu la ñuy constaté ndax dama xamul lu tax kon ñu doon jël loi ba bu fekkee loi bi moo ko xalaatoon pour obliger borom kër yi ñu wàññi nga xam ni kon wala yaasu billah bu fekkee ni ab conseiller moo ko xalaatoon itam nafsu shay la même chose waaye jël ab loi ba ñu wote ko assemblée nga ni nañ wàññi loi dem ba ci ak nga ni léegi mënatu ko xam naa ne mënut a nekk li tax ma wax loolu nag leen rek la dama ni Macky Sall xëy na jamono yi muy luwe waroon naa mën a nekk sax président amical des locataires jamono yam koy def ndax moom xam na loo li ma jublu foofu mooy xam na luy luwe yàgg na ci xaar yàlla ci rond point bi mbedd bi jóge ci rond point bi xaar yàlla bi dem Madieye Sall ci pharmacie bi ci rond point bi rek étage boobu fa la luwe woon man am naa ab taalib bu fa dëkkoon na fa ak moom yàgg na wax na ma ko kon xam na luy luwe waroon naa xam waroon na cee mën a forcer nit ki wala duñ ko ci forcer ab taawam foofu la gën a àdduna kon moo gën a xam ñëpp luy luwe ak li nekk ci problème location kon waroon naa xoolaat bu baax a baax ban solution lay am mais bu wax ni man dama cee tële wala mu seetloo ñi ko wër di conseiller mun leen lu ci seen xalaat bopp du ñàkk ku ci am ay xalaat man de xalaatoon naa ni lenn su noonu tey matériel bi ñuy tabaxee muy weñ ak ciment ak peinture yépp dama koy subventionné wala damay wàññi taxes yépp ba léegi taxes yi ma def ko 20% ni leen nag képp ku tabax léegi da nga koy wàññi bu boobaa xel dina ko mën a dégg mais nit ku di jënd ciment mu cher mu jënd weñ mu cher mu jënd lépp mu cher mu tabax ngeen ko far force da nga koy wàññi fi mu mënoon sukkandiku mooy subventionné wala mu wàññi matériel bi nga xam ne moom la ñuy tabaxee ba ñëpp xam ne wàññi nañ ko bu boobaa mën naa jël aw yat dóor ko ni ku ko fi yokkati ma duma la ngeen ma jégal sax baat duma sax ngeen baat boobu kenn waru ko utiliser ku ko fi yokkati mu dem ci yoon ku ko fi yokkati mu yóbbu la ci yoon waaw normalement loolu la waroon def subventionné yi matériel bi ñuy tabaxee la waroon a fexe ba état bi dékku ko moom am lu mu ci dékku bu boobaa dana sañ loola bu boobaa itam des na ko mën a dégg waaye nit koo xam ne dajale li mu am lépp jënd ko fer ak ciment ak yooyu ni mu seere nga ne ko da koy wàññi farfar dem ba ci yàgg nga xam ne lii mënut a nekk nga ni man kat tële naa ci mas ngeen a gis am réew noonu lañ koy yore wax dëgg yàlla am na ci loo xam daal dëgg gàccewu na daal gàccewu na lool kon mbokk yi lii mooy li nga xam ne moom lañu indi woon tey ci lu jëm ci wàllu taxaw seetlu bi nga xam ni moom la ñuy faral di indi léeg-léeg
waaye am réew daal réew mi moom ba ñu ma ko wax ci kaw yorin bi baaxul bon na bon goo xam ne ni ñu yore réew mi bon na bon goo xam ne foo ko takk weesu na ko boo tàmbalee ci njàng mi santé bi muy paj gi gis ngeen ñi ngi ci grève fan yii transport yi bërkat démb lañ jóge ci grève te ndax duñ ca delloom déet njàng mi mbay mi napp gi dégg ngeen ñu ni kenn mënatul am aw jën ndax jën yi jox nañ ko ay bateau yu jóge bitim réew ñoo koy napp di yóbbu waaye réew moo xam ne am nga zircon am phosphate am ndox am suuf su baax am lu ñu mën a bay mango du fi jeex yi ñu mën a bay yépp du fi jeex ngay 17 millions dong yu tegal 18 millions mata goo ko ba noppi situation bi méttee nii ci réew mi mooy ñi yor réew mi mënuñu ko yor xamuñu nuñ ko yore loolu mooy dëgg réseau boo xam ne matuñu 18 millions ak seen ressources yi li leen yàlla defal ci koom-koom yépp ci xéwal te mënuñoo gérer ba nit ñi nekk sax nekk à l'aise nekk ci dund sëñ bi loolu bu ñu la nee loo moom réew waaw daw na yaram trop waxagu ba nag pétrole ak gaz ñi ngi naan crise mondiale di tiital nit ñi bu ñu terroriser kenn xanaa lu mu bon état sax war naa dalal xel nit yi ni leen monde bi kat dina am crise wala nangam njëgi dina yokk waaye noonu nag nan sant yàlla ndax am na loo xam ne xalaatuñu woon ko sax suñu borom feeñal na ko muy pétrole ak gaz nit ñi sax au moins bu ñu amul itam seen xel xaw a dal sax mais terroriser leen ci attention le monde fi mu jëm baaxul prix yi dina yokk ji nangam mais Sénégal li mu yor ci ay ressources or bi ñëwaguma ci or bi zircon bi fer bi Sénégal li mu yor mën naa dundal nangami réewu Europe boo leen boole woon Sénégal man li mu yor mën leen dundal ba noppi nag nu wëlbati ko mun noo départ mun noo dem demunu dikkunu kon jot na nag Sénégal yi seen bopp xool nan la ñuy def ak ñan ñoo amee xalaat ak ñan ñoo bëgg réew mi ak ñan ñoo ko war a yor ngir réew mi ñu génn ci situation bi ñu nekk ku mu neex loolu moo am bu fekkee ne bëgg nga réew mi laal bu fekkee da ngaa far nag di am loola neex wala sa intérêt nekk ci man nga boo déglu samay wax ba noppi mu naqari la wala nga mer ci waaye boobaa na nga xam ne ku bañ Sénégal nga sa intérêt dong la sa intérêt boobaa na nga xam ne ku bañ Sénégal la man nag yitteelu ma la waaye yow donc ak sa conscience bu fekkee ne yow ci da ngaa bokk ci état bi wala nga bokk ci régime bi wala nga bokk ba tax lii nga dégg ko mu naqari la wala nga bëgg fee teg leneen na nga xam ne ku bañ Sénégal nga te de yeneen a nga fi ñu mën a indi yoo xam ne benn du ci jeex li Sénégal dajale ci ay koom yàlla may ko nga xam ne benn rek ci yooyu rek war naa mën a yor Sénégal ba noppi ñu nekk situation bi mooy yorin wu bon wu yor réew mi Ramadan lañ nekk rek xam naa nit dinañ ni mënoon nañu nekk ba Ramadan jàll déedéet Badar ci Ramadan la xewoon xare Badar moo gën a metti lépp nañ bàyyi loolu jullit ñi Ramadan dañ koy jaamul yàlla di ko woor waaye du tee li nga xam ne moom la ñu war a wax ci lu baax ak li ñu war a wax ci conseil ak li ñu war a naqarlu ak war a diingat ñu wax ko loolu Ramadan bañu ko Badar xeex a gën a métti lépp ci Ramadan la xewoon waaw nan jaamu ci yàlla nan woor nan julli nañ def lépp waaye li may dollee dal tëj wax daal mooy nan yokk solidarité bi ci réew mi li fekk li soppiku nit ñi nañ am solidarité am na ñoo xam ne fi mu toll nii bu ma toogoon fii di wax li ñuy dund ndax dañuy ñëw ci nu di leen gis am ñu lay wax am ñu lay woo loolu moo tax ma xam ak yi nga xam maa ko doxal ba gis sama bopp kon nit ñi nañ gën a dimbalante seen kéemtalaay kattan pour wan la ni la réew mi xoolu Mali bi mu tàggoog France xool leen Mali bi mu tàggoog France matagul 6 mois ñu embargo ko Mali bi mu tàggoo ak France matagul 6 mois ñu embargo ko suukar ñaari yoon la gën a yombe Mali ci Sénégal fi ñu toll nii bi ñu ko embargo suukar ñaari yoon la gën a yombe Mali ci Sénégal ñaari yoon la gën a yombe ci Côte d'Ivoire maanaam suukar ci Mali ginnaaw bi ñu ko embargo fa la suukar gën a yombe ci Sénégal ak Côte d'Ivoire di ngeen ko dégg léegi ndax lu may wax rek damay bëgg indi élément ministre bi wax na ko seen ministre bi muy li ma leen di wax nii rek seen ministre bi wax na ko nee na ci embargo bi ñu leen embargo yàggul waaye liñ fi am niñ fi noyyee ak niñ tegaate seen réew ci yoon 30 ans ci ginnaaw ci diiru 6 mois rek réglé nañ seen réew ci loo xam ne mënuñu ko ci 30 ans ci ginnaaw fanweeri at loolu nag du samay wax da ngeen ko dégg léegi sëñ Alassane di leen tegal vidéo bi ngeen jàkkaarloo ministre bi xool ko lii ñuy wax muy wàllu wuude yi ak artisanat bi muy ñu defar ay dàll juróom benn at ci ginnaaw génne woon naa fi benn xalaat boo ko bu ñu ko jëfandikoo woon ba léegi kenn dootu wax dara ci mbirum der ak defar dàll loolu nag danaa ko def audio dinaa ko waxaat xëy na dimanche su ma ko mënee ndax dafa am formula bu ma waxoon ci affaire cuir
dégg naa jamono ñu ci wax cuir ak wuude yeeg ngaay mex rek mais yaakaar naa am na ñu ko déggoon sax am na ñu déggoon loolu muy xalaat bi ma xalaatoon ci der yi mën naa koo tënk waaye dinaa ci dellu si mooy dama waxoon ni Sénégal li muy am ci der benn réew ci àdduna am ko Tabaski Tamxarit Màggal Gàmmu Kazu Rajab cant yi lépp li ñuy rey benn réew du reyee noonu ci sous région bi li ñuy am ci der nag suñ ko defoon ni ñu def gerte ubbi ay magasin ubbi ay cantine Kaolack Ziguinchor Fuuta fépp wut ay emploi ubbi cantine di wut prix ni der lii lay jar léegi der lii lay jar ñu di ko peese ku amati sa der dem Touba ñu wut fi lu bat juróom fukki cantine Kaolack fanweer dëkk bu ne ñu defee cantine yoo xam ne ay xale la ñuy embauché ñi jënd der dem di ko fa jaay ñu ne nag bis ni ki tey kenn dootu génnee der Sénégal der dootu fi génn interdit dem ba ca Italie ñu wut ay nit yóbbu leen former leen wut ay partenaire usines ya ñu machines ya ñuy liggéeyee der di ko jëlee Sénégal di ko liggéey foofu dina ko jaayaat machines yooyu ñu jënd ko indi ko fii dem ubbi lépp nag mu nekk ngaay mexe muy base bi nag ñuy jaay ñii der yoo xam ne dañu yomb lool ba noppi wala di exporté di génne der di ko jaay dama koo tënk ndaxte indi woon naa ci lu yaatoo yaatu muy formula bu ma waxoon ci affaire agriculture nga xam ne léegi ku amati der rek da ngay gàddu sa der dem ci boutique ba su noppee camion yi yóbbu ko ci ngaay mexe nga ab centrale lay doon foo xam ñooy traité der bi su ko defee wuri yi fu waay nekk bu ñu noppee nag ubbi ay magasin yu ñuy jaayee maanaam ay boutique made in Sénégal yoo xam ne Touba ak Ndakaar ak fu ne ba noppi nag interdit daal yi dugg Sénégal du mu duggati Sénégal fekk nag ñun am nañ autosuffisance ci defarum daal sëñ Alassane dama fii fanaan naa bàyyi rek nga xool ministre malien yi boobu loolu mu wax ci li nga xamante ni bi moo xaw na ko ñëpp déggandoo li mu wax nag ci tubaab la koy wax waaye day wane ni Mali ñoom bi ñu leen defee li ñu leen def ba noppi embargo leen ci la réew ma gën a noyyee avancé nañ ña ngay dem seen yoon waaye Gambie ak Mauritanie bu ñu mënee dem ba gën noo neexu dund gën noo yombu dund te ñun ñoo leen gën a avancé ëpp leen ay ressources loolu mooy lan il faut que nit ñi jóg pour réew mi changer. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Est-ce que vous savez que malgré l'embargo, le sucre coûte 2 fois moins cher à Bamako qu'à Abidjan, 2 fois moins cher à Bamako qu'à Dakar? Nous sommes le pays où les produits de première nécessité coûtent les moins chers dans la sous-région. Je le dis à haute intelligible voix. Pourquoi? Comment? Ça fait 2 ans, personne ne nous a donné un copec comme aide budgétaire. Nous avons maintenu les salaires. Nous avons augmenté la grille salariale de tous les fonctionnaires de la fonction publique des collectivités. Nous avons équipé notre pays, je vous dis, en 6 mois, plus que les 30 années dernières réunies. Pourquoi? C'est le même pays. Il n'y a pas d'aide extérieure. On nous dit, mais sans aide, mais ils ne vont pas tenir. J'ai même entendu un président dire, mais ces gens-là, mais ils ne connaissent rien. Dans 10 jours, ils ne peuvent pas tenir. Ils ont 60% de leur budget qui est financé de l'extérieur. 9 décembre, 10 jours après, c'est le 9 janvier. 10 jours après, c'est le 19 janvier. Non? Nous sommes combien aujourd'hui? Le 25 février, nous sommes là. Rien n'a changé, c'est le leadership qui a payé. Alhamdulillahi al-karim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan sakartuhu li'annahu qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani